ibnu Ataa'illahi Sakandari dafa wax ni anta xurrun bi ma anta anhu aayishun wa abdun li ma anta lahu taami'un adduna bi soo fi buggee mucc da ngay liibar sa digganteeg lépp loo xam ne du sa yitte waaye nag li nga xam ne moom nga def sa yitte rek moom ngay nekk jaamam daal di dellu soit bindaat ci beneen bind nii àdduna bi fi ñaan koom da ngay wàññi say bëgg-bëgg soo bëggee riche ma gis suñ saan bind nii maa xalla wa kafa xayrul mimma kasura wa alha xayrul ghina nafs wa xayru ma ulxiya fil xalbi al yaqin li tuuti te ñu doyloo ko moo gën fuuf li bari te di la alal te nag richesse bi gën ci richesse mooy richesse bi ñu am ci xol te richesse bi ñu am ci xol bi ci gën mooy nga am yaqin kon nag nañu am yaqin ni suñu borom moo bind lépp ci lu am moo koy dogal suñu saam dana wax ne ñaar rek moo mustahil ñaar rek moo mun la nekk beneen buur bu mel ne yàlla ak yàlla dogu ni lii du am ba noppi loolu la nekk nag ñaar yow rek moo mustahil kon nag suñu borom amul lenn lu mu sàggane ñi ngi faggu wërsëg ngir dunde ko ndigal la dañ ko war a jëfe rek waaye nag am ngi ajuwut ci ñun dañ noo sabab loolu rek fii jàng naa ci téere ba borom mi ko bind sax du jullit waaye wax ji mu wax dafa am solo dafa ni gaaw leen raj loo ci bunt bu ndaw bi ndax buntu bu rëy bi ca yoon wa leer ci alkute rek lay yóbbu doomu aadama li fa bëgg a wax ni mooy buntu suñu borom da ngay tënku ci ni mu indi diine ci mooy buntu xat bi waaye nee na buntu bi yaatu bi nag nga xam da ngay jàpp ne da ngaa am liberté fu la neex dem nee na dafa gaaw ci alket ca ñu bari moom la ñu jël